enfin man dama jàpp rek ne liggéey la bu alkaati yi def et que man ni may defee sama liggéey journaliste xëy na damay soxla muy gaaw ñoom seen liggéey dañuy jël seen temps. waaw kan daal daa ragal koor rek na xalaat xam naa ne du ko fi ne xalaat moom réew mi moom koo gis muy wax xalaatam néew ñun ñëpp dañuy xalaat la ñuy wax. Cheikh Bara Ndiaye dañ ko laaj xalaatam ci Xalaat TV ak gëj bi mu gëj a def vidéo na nag de Cheikh Bara sànni xeer ne Xalaat TV dafa ragal koor rek en tout cas niru na ko nag ca dëgg-dëgg pourquoi dégguñu Xalaat TV ci koor gi tamit jar naa laaj vraiment tàngaay baa ngi ñëw mënoon nga xaar ba ci kanam en tout cas au grand soulagement de tous amoon sax ñu demoon ba foog ni amaana dañ leen jàpp Xalaat def na vidéo ci fan yi ñu génn di ci wax waxu Walfadjri lan moo waral bu ñu déggul Xalaat rek foog ni dañ leen démasqué ba jàpp leen lu tax on s'attend tous au fond que Xalaat buy fës rek ñu koy jàpp ban crime la Xalaat commettre looloo jara laaj tontu bi ma mën koo tënk ci benn baat dëgg fii jamono toll li protocole ba tënkoon ci juróomi ponk la ñuy dund tey fexe ba noot képp ku am baat mooy bu njëkk bi wootal ay état démocratique mooy ñaareel bi ku ànd ak ñoom ñu lay dimbali ci ay financement ku wuteeg ñoom ñu fexeel la mooy troisième bi contrôler médias yi mooy quatrième bi libertinage sexuel mooy cinquième bi lii mooy li fi indi yàqute gi tey. ci projet boobu nag Walfu TV mooy la cible principale ndax actuellement mooy benn média traditionnel debout boo xam ni suñuy maam yaay ak i papa yi amul accès ci internet ñi nga xam ni mënuñ di connecté wu tout le temps ngir xam li xew dëggantaan ci réew mi ci média bu ci mel ni Walfu dong la ñu mën di informé woo ñu ne léegi nañu damm seen i tànk. Show me what democracy looks like. Show me what democracy looks like. Show me what democracy looks like. Ok, you got it. ku wax dëgg ñu képp tëj comme ndam ne tëj ay année foog ni moo tane. maa ngi sant bu baax dama bëggoon rek profité ci occasion bi sant leen d'abord yéen sama ay confrères ak sama ay consoeurs parce que gis naa taxaw bi ngeen ma taxaw. sant également sénégalais yëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. parce que fan yi depuis mardi ba léegi ma seetlu ne bari na ay sénégalais ñii ñi ngi ci Sénégal ñii ñi ngi diaspora bi jël seen xaalis jox ko ay nit ne leen nañ defal Moustapha ay ñaan man nag yaakaaroon naa ne tollu ma leen foofu mais jànge naa ci lu bëree bëri. di remercier également sama ay parents yi bopp parce que man yàlla daf ma dénk maam ñaari yaay ak ñaari pap te gis naa niñ ma taxawoo bu baax a baax maa ngi leen sant di leen gërëm mais surtout di leen jéggalu parce que stress bi ma leen teg depuis mardi neexuma dara may ñaan ñun ñëpp Sénégal ñu góorgóorlu ñaan réew mi nekk ci jàmm parce que jàmm jooju moom moo ñu jig man su ma mënee def journalisme ba ci wax ñu may déglu c'est parce que réew mi dafa nekk ci jàmm sama xel day dem forcément ci Pape Ndiaye ak Thioro Maxu Mandela parce que su ma nekkee tey jii man di ñibbi sama kër ñoom ñibbiwuñ seen njaboot donc loolu luy yëkkati sama xol la mais teewul dañ koy sante yàlla di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu ko balay yàgg ñoom ñaar ñooñu lépp li leen dal yàlla na ko yàlla jeexal ci nu mu gën a gaaw encore une fois maa ngi leen sant di leen gërëm. sant yàlla naam bi Moustapha Diop génnee ci jàmm ak salaam sunu xel ci Pape Ndiaye Thioro Mandela Babacar Touré Kewoulo ak képp rek koo xam ni yaa ngi subir bañ la mëq te ne muut yàlla na too leen ay yar ak am diine ba tax ñoom ñu ni déet du ñu gis mukk dëgg topp di lekk ci ay neefere teg ci muut. mooy nii wu ñu def na deli sàngam nii wu ñu wax na deli sàngam maanaam àndut ak Macky Sall lu ngeen di xaar ci jàpp ko maanaam dof nday dafa gor nit wala dafa yor jaasi lu tax ngay jàppoo ko waxuñu loolu de ni muy contrer Macky Sall lu procureur di xaar ci defee rek ma ne ko yow sama xaritu juge boobu ma ne ko waa yow xanaa yéen juge bi ngeen di juddu seen bàyyi di leen jàngal pour régler problème yi APR ko taxoon a jóg mu ne déedéet ma ne ko ñii di bind lii de moom li ñu yaakaar mooy yéen bi leen seen bàyyi di fayal ngeen di jàng pour ñoom bu ñu amee problème politique ngeen régler ko la maanaam waa APR moom li ñu gëm mooy juge yi nekk fii ñoom Amadou Diouf ak ñoom Bakhoum ñoom ñoo yaakaar na ay juge lañ mais waa APR ñoom dañoo yaakaar na ñoom dañu leen a former uniquement pour ñoom ñuy régler problème politique u APR yi parce que loolu lañ miin kuñ xulool ñu jàpp la nga tëj ku leen sonal ci plateau yi ñu jàpp la ku deful dara ñoom ñi lay jàpp xam nañ ne défaut waa APR xam nañ ne défaut yow xam nga ne défaut mais da ngaa àndut ak Macky Sall mooy délit en tout cas di sayent what democracy looks like lépp lu ci mënti am nag bu leen fàtte mukk aimé vidéo bi partagé ko gis naa seen taxawaay am na njëriñ ci loolu def naa fi sondage ci bindu bi man mii mujjee naa bindu ne woon naa leen dinaa leen toppal sama cas étape par étape ba bés bi may jot sama carte votant bindu naa di xaar nag di ñaan yàlla suñu borom ñu agsi ci jàmm ci waxtu bii may def vidéo bi nag sondage bi mu ngi toll ci 231 votes 81% maanaam téeméer boo jël juróom-ñetti fukk ak benn yi nee nañu ñoom bindu nañu ba noppi 5% maanaam téeméer boo jël juróom yi nee nañu ñoom boobu ba léegi ñoo ngi jéem waaye jafe na ci ñoom 2% maanaam téeméer boo jël ñaar ñi ñoom xamal nañu ni bindu bi moom jafewul amul benn métti malheureusement nag
am na beneen 5% boo xam ni nee na ñoom dañoo mujjee découragé lu waral seen découragement boobu nag xanaa ñoom ñu dimbali ñu si ñu xam mu am ci loolu tamit 7% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar yi ñoo xam ne ñoom nee nañ ñoom gëmatuñ sax ni dinañ mën a bindu balaa le 6 te fii may waxee nii su ma juumul mbir yi jeex na depuis démb maanaam le 2 mai xanaa ñaan yàlla ñu prolongé ko ba ku nekk rek mën a bindu Moustapha Diop dañ ko laaj lan moo waral audition bu yàggee nii mu tontu ne. en fait man dama jàpp rek ne liggéey la bu alkaati yi def et que man ni may defee sama liggéey journaliste xëy na damay soxla muy gaaw ñoom seen liggéey dañuy jël seen temps je pense qu'ils ont pris leur temps pour faire leur travail ni nga xam ne noonu leen ko seen ay kilifa santé ñu def ko nag ci respect bu mag a mag a mag je dois dire même qu'ils l'ont fait avec le sourire je crois que loolu moo ci ëpp solo li ñu ma doon laaj ci sama responsabilité la ci sama liggéey la li nga xam ne xam naa ko ci Walfadjri ak ni muy doxee wax naa leen ko bi ñu leen ko waxee également ñu rendre compte seen ay kilifa ñoom it xam naa ne ñu gis ne lañ fa wax xëy na doy na leen ñu ne ñu mën nañoo dellu suñu njaboot ñu koy sant yàlla di ko sant encore une fois ñëpp ci nga xam ne ñi ngi doon ñaan boobu ba léegi pour Moustapha ba ñu toog. c'est vrai nag quand même que fonctionnaire yu bari léegi ñun dañuy sentir que ni ñoom ay sénégalais lañ man bi ma nekkee gune damaa yaakaaroon ni policier du nit waaye robot la comme robot comme daal. Thank you for your cooperation. Good night. mais actuellement nii moom on sent leur humanité démb rek dal na ma gis ay policiers yuy waxtaan bay ree entre copains quoi ci laa ne waaw pourtant ay nit lañ maanaam tey di nga gis homme de tenue ñëw ci moom laaj ko sa soxla mu tontu la ci yar ak teggin ubbil la kanamam bokkul ak bu njëkk nga xam ni nii la seen kanam yi meloon yàlla sàkkul ruux bu xamul dëgg les ordres des hommes nag ce sont les ordres il faut les exécuter mënoo ci dara bu la supérieur ne mbéjal mbéjal bu la nee matal matal bu la nee gazelle gazelle jëlal bakkan bi yàlla sàkk les ordres sont les ordres vas-y tire mais l'homme est plus fort que God n'est-ce pas moom sàkk rek la mën nous on s'est tué pourquoi ragal koo mësula gis moom ses ordres et sa volonté ne comptent pas moom li mu bëgg ci bani aadama mi mu sàkk amul poids par rapport ak li doomu aadama bi ñu dénk pouvoir bëgg ci bani aadama yi mais bref li def coow tamit surtout mooy manque de solidarité bi ñu sentir ci diggante taskatu xibaar yi mel ni daal ñoom bokkuñu benn say réewum démocratie boo gis boo fa téye benn journaliste day mel ni ñëpp nga téye non man du ma ko tuddee manque de solidarité parce que man ku may déglu di ma seetaan saa su ne damay wax toujours ne dama jàpp ne la famille de la presse sénégalaise benn lañ et que ku ci nekk ci ñun dafa am organe de presse boo xam ne fa ngay liggéeyee am xëy na une ligne éditoriale boo xam ne mooy définir ni ngay agir dans ton organe donc man du ma obligé kenn ne ko bu dalee ci kaw Moustapha wala ci Pape Ndiaye wala ci Thioro bàyyi li nga doon def yëpp ñëw di ñu waxal di ñu defal mais daal li ma xam mooy c'est pas pour rien qu'on appelle qu'on dit que c'est une famille nag ak lu mën a dal ci kenn ci ñoom ñëpp dañoo war a ànd taxaw buñ ci mënul daraat ñu yëg ne li ko dal ci ñoom la dal yàlla yokk di ñu suturaal mais duma ko meree kenn parce que jàpp naa ne bari na ci sama ay confrères ak samay consoeurs yoo xam ne gisoo leen fii déggoo leen ñu wax mais ku ci nekk jël na téléphone am woo ma wax ma li ñu xalaat wax ma également parce que dama ciy joxe rek benn exemple mooy ñi nga xam ne ñoo ñu mag un peu dans la presse ku mel ne Oumar Diouf Fall ku mel ne Bakary Domingo Mané ku mel ne ñoom Mamadou Oumar Ndiaye man su see fi ma leen toll te ñoom ñëpp def nañ effort woo la defal la wax la ne la àndal ak sa xel àndal ak sa dal xam ne responsabilité bi nga yanu moom rek moo la yóbbee lii mais du la ne responsabilité bi la dal moo la yóbbee lii xanaa ngeen bàyyi xel kon ndax dëgg la yàlla bëgg naam waaye jamonoy dajaal borom benn bët bi faaw mu dajal noot képp ku am baat contrôler média yi ci ponk yi la bokk xanaa yàlla musal ñëpp xel mu sell mi daal mooy problème am moom li mu bëgg du am te yàlla li mu bëgg dina am lii képp a tax sama askan yeewu loolu mooy sama yaakaar depuis toujours te man ku ma sa dégg ma wax bañ tegee loxo Pape Ndiaye ba léegi li may wax mooy fa mu nekk yaakaar naa ne nu mu gën a gaawee dina fa jóge yaakaar googu nag da ciy ànd di ci boole ñaan di ñaan yàlla mu jële ko fa ci nu mu gën a gaawee parce que xam naa ne foofu du place am mooy suñu rédaction place am mooy sur nos plateaux de télé te loolu rek la ñuy ñaan en tout cas yàlla bay sa tool dil bee sette màgg boo dee nag moom doo aji waaye ñoom bari sib nañu moo tax ñoo ngi ci suuf di xaaj yi dañoo wàcc suñu ànd dem war bu xut bu dajaal yi télé journaux école lépp la ñu cerné ñoo yilif àdduna bi yilif ñu ñun bët baa ngi ñuy berne mouton ci troupeau bi faaw mu sant seen pour aji dil bi ci biir groupe bi tey wax dëgg mooy crime sant nger mooy yoon loolu rek wane na lu bari ba Abdou Soppé laahi def ko nger fàtte yàlla jaamu alal ca lañ waroon xamee ni mbir yi tàmbale na bu yàgg à bon entendeur salaam